leer oustaz jërëjëf kii dafay laajte oustaz am na ñoo xam ne seen kër yi parfois bu ñu jàppee daal di duggee ci toilette bi dina traversé ci perron bi maanaam cour bi parfois nag nit jàpp ba pare dox fi nga xamante ni daal yooyu dafa doon jaar muy laajte ba xam ndax soo ci doxee dafay toj sa njàpp wala. dox googa ndox njàpp dox mënu koo toj. ak ay dàll mënu koo toj. njàpp moom la koy toj rek mooy lu génn ci ñaari génnuwaay yi. ci anam ak wér ak ci anam ak baaxoo. mooy lu génn ci kanamam wala mu génn ci gannaawam. waaye leneen lu dul loola rek mën ta yàq njàpp. lu ko yàqati rek daf caa sababoo. da cay sababoo ne yooyu bokku ci da cay sababoo mooy demee ni nelaw ak laal jigéen ak yu mel noona waaye daal jàpp ba pare jaar foo xam ne place ab sobe la ak yooyu yëpp boo paree yow boo amee yaqiin ne sobe si laal na la demal nga dangeen fa mu nekk rek waaw benn nga raxas ko ba mu dañ ko xam nga ko nii wala nga wis ko su fekkee ci yëree la ak yu mel noona bu dee ci sa jëmm la nga dem raxas foofa mu nekk rek waaye loolu moom mënta yàq jàpp la Cheikh Ahmed Tidiane